wa barakaatu mbokk jullit ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bis bu sell bu tedd bi di leen baalu xaq di ñaan sunu borom jéggal nu te yërëm nu te musal nu ci saytaane. bu soobee sunu borom sunu xutbab tey ñu ngi ko fas yéene jëmale ci jullit bi nan la war a waaja weeru koor, muy weer woo xam ne ñëpp xam nañ ne weer wu gën ci weer yi la. képp kuy jullit rek xam nga loolu. ñëpp it xam nañ ne weer la woo xam ne li ci nekk ci yiw nekkut ci beneen weer, waaye nag weer la woo xam ne day jeex rek comme ni yeneen weer yi di jeexe, 20 fan ak juróom-ñeent wala fanweeri fan, kon lu gàtt la. moo tax sunu borom ba mu koy wax ci alquran dafa waxoon ayyaaman ma'duudaat, ay fan yu nu lim la. kon nag ay fan yu nu lim la, yow jullit bi fan yooyee nga xam ne mënoo koo amaat ci at bi, nga xam ne ca wàqfu fan yooyee rek nga koy amee, bu jàllee jàll na. kon nag war nga koo waaj, ndax bu ñëwee nga mën koo màng ci aw yiw, man caa amee loo xam ne mosoo koo am ci sa dund. kon ab jullit war naa xam loolu. mbokk yi, ab jullit dafa war a waaj weeru koor ci waaj yi gën ci waaj. ab jullit dafa war a bàyyi xel weer wu tedd wu sell woowee balaa mu ca dugg. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan toog ak ay saxaabaam di leen ko wax naan laqad ataakum sahru ramadan, am na weer wu màgg wu leen dikkal, weer wu tedd, wax leen ca ay ngëneel yu kawe kawe kawe, te kat booba ñëwagul. bokk na ci jullit di mu koy waajale la ca jiitu te mu wëy mu fay ay borom. ab jullit bu amee ay bor yoo xam ne ca weeru kooru déwén bala woon mu toog lu mat fukki weer ak benn te fayut bor ya ba koor gi ñëwaat mu des ay koor yoo xam ne fayeegu ko. mbokk yi loolu ku ne xam ne ne ak sàggan dëgg la. daanaka at rek nga toog ay fan yoo xam ne da nga ko waroon a fayoo ko. moo tax ku fayut ay borom ba koor gi ñëwaat, ba tey bor ya wàcceegu ko. saa yu koor gi yeexee dafa war a fayaat fan yam amoon ca kooru déwén ga. waaye ci biir koor gi moom bis bu set day joxe muddu, day leel ab faqir, da koy jox mu lekk ba rek. loolu mooy sanctionné bi nga xam ne moom la ñuy teg ci kawam, mooy daan bi, ndax dafa waroon a fay fayut ba ko weeru koor ñëwaat. mbokk yi, weer la woo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na léppam yiw la. nee na nelaw gi ngay nelaw sax dañ lay bindal tiyaaba. waa comme weer woo xam ne booy nelaw ñu ngi lay bindal tiyaaba, mbokk yi tegtalewul ne kon yow da ngaa war a nelaw rek de, déedéet. kon boo nelawut lan lañ la war a bindal, loolu nga war a xalaat. comme ci nelaw yi yaa ngi ci amee tiyaaba, kon boo toogee di jàng alquran wala ngay tudd yàlla wala nga teewe bërëb yi nuy waxtaanee diine, kon yow lan lañ la war a bindal ci ay tiyaaba kenn xamul nu mu toll. weer la woo xam ne weer wu tedd la. weer la woo xam ne li gën lépp ci àddina daanaka ci weer wi la ko yàlla wàcc, ndax alquran mi nga xam ne ci melo yàlla yi sax la bokkut ci mbindeef yi, ci weer wi la wàcc. guddi goo xam ne moo gën junni at ci weer wi ñu dugg ci la wàcc. victoire bi nga xam ne mooy victoire bi gën a mag ci lislaam ci xare Badar te jullit yi gañe woon ko ci weer wi la amee. fatxu Makka nga xam ne ndam lu rëy woon ci jullit yi ci weer wi la amee, ak yeneen. kon mbokk yi, benn bu ci amoon ci weer wi rek war ngaa fexe kon ba xam ne weer woowa nag bu ca ñëwee war ngaa góorgóorlu, waaye bu weer wa jeexeet nga continuer góorgóorlu. moo tax koor sunu borom farataaloon na ko xeet yi jàll yépp, te boroom xam-xam yi nee nañ ñun ñoo ci gën a woyofle. mbooleem yonent bi fi mos a jaar rek sunu borom wàcc na ci yow koor. woor yi ñi nag ñoo wuute, ndax Seydina Daawud yaakaar naa sunu borom da ko farataaloon saa yu kooree benn fan dog fan ba ca tes, nga xam ne moom day koor fan bi ëllëg mu dog. aw xeetam noonu lañ daan wooree. am na ci Seydina Isa sunu borom koor gi mu wàcce woon ci moom 40 fan la, ak yeneen yonent yi. xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la yàlla wàcceel ab weer képp. moo tax sunu borom ba mu bëggee ñu am ci jom dañoo waxoon nag dama ko farataal ci yéen
waaye comme ni ma ko farataale woon te ñi leen jiitu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Nit ki saa yoo ko santee dara mu nar a jàmbat wala mu nar a diis ci moom boo ko xamalee ne ko say nawle kat jaar nañ fi jàll te defal nañ ko, loolu da ko yokk jom. wala nga ne ko say nawle kat nan ko defee woon moo gën a metti niñ la ko santee, bu dee kuy am jom la loolu da ko yokk jom, kon dara xam ne kon moom moo ci gën a woyofle weer la woo xam ne ak njëkkante la ci yiw, njëkkante la ci lu baax, waaye ab jullit war naa moytu ca biir weer wa mu cay def ay yëfi doye di yëf yoo xam ne bu yàqut sa koor itam dana wàññi tiyaaba ja. ab jullit tam war naa moytu lu jiitu muy dugg ci weeru koor lu mu doon def ci lu bon mu yokk ko. am na ci jullit yi lu ñuy wax tëj saison, nga xam ne koor gaa ngi ñëw, lu bon li ma daan def mënuma koo def ci weer wi ndax dafa sell, xaaral nag lu ma daan def bu doon fukk la ma def ko ñaar fukk ndax balaa weeru koor gee ñëw. mbokk yi ndaw yu bari dañ koy def te loolu musiba la, loolu moom musiba la, ndax lu baax kenn du ko waajale lu bon ngir ne boo ca àggee mënoo def lu baax mënoo caa def lu bon. kon xaaral ma yokk li ma doon def ci lépp loo xam ne mën naa ko ca def. te loolu day ab jullit saa yu gëmee ne ci benn weer rek la war a def lu baax, kon yow sa giiru dund gépp daal jàpp nga ne weeru koor rek ci nga war a def lu baax. loolu nag mooy sàggan dëgg la. weeru koor moom mooy weer yi gën ci weer yi, waaye suñu borom nim la teree lu bon ci weer yëpp la ko tere, ci jamono yëpp, ci waxtu yëpp. xëy na nag wormaal weer wa tax doo ko ca def, loolu lu baax la, waaye du am njariñ nag mukk bu dee saa yu jeexee nga continuer lu bon loola nga daan def, amul njariñ. ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkoon na ca ñam waxoon ne yërëm na leen mooy jullit bi nga xam ne weeru koor fekk na ko fi mu woor ko ba koor ga jeex te defut ci moom dara, nam meloon avant koor ga rek noonu la continuer melaat ko. loolu sax day firndeel ne rek yow sa koor gi sunu borom nanguwu ko, ndax koor guñ nangu day def jeexit ci nit ki. ndax itam école formation rek la, mooy la'allakum tattaqun. dañ lay former ci ak jomb, dañ lay former ci rus, dañ lay former ci def lu baax foo toll, mooy la'allakum tattaqun. kon daa am formation bu ñu yàlla bëgg a defal. formation boobu nag mi ngi koy jaaree ci weer wi. léegi nag saa yoo xam ne formation bi jeex na, yow lañ nga doon former defoo ca dara, meloo neen na, kon formation boobu ñu doon def amul njariñ, amul benn njariñ. xëy bañ a lekk, bañ a naan, bañ a def bànneex buñ lay tere, di tàmbulee ci fajar ba timis jot nga def ko weer wu lëmm, koor gi jeex defut ci yow dara, kon daanaka sa koor amutoon njariñ. bokk na ci jullit bi itam war naa bàyyi xel, fexe nag ba xam liy yàqu kooram, ndax baraana koo xam ne mi ngi góorgóorlu lool di woor, lum ma ngi koy def ngir kooram baax, waaye nag bis bu set bu wooree dana def lu yàqu kooram te du ko yëg. ndeysaan, am na koo xam ne dund na ba ne muy màggetee koor gu jot mu woor te bis bu set kooram yàqu. loolu nag li koy waral lu ci ëpp mooy ki nga xam ne jàng raw na ko te du laaj. mbokk yi, nit diineem lu ko ci ump da ko war di laaj, moo gën ngay def lu baax di ca sonn te la ngay def dara baaxu ca. dañ koy wax bis bu set. léeg-léeg nga gis koo xam ne day fonk julli lool, ndeysaan def na ba màgget, te boo ko xoolee ni muy jullee da ngay xam ne kii mënta julli. bu demee lan lay wax yàlla? daan na julli moom, wax dëgg yàlla daan na fonk julli, saa yu julli jotee day dem julli ji ko, waaye na muy jullee baaxut, jàng ko te nanguwu koo laaj. noonu lay amee ci ki nga xam ne itam day woor fonk koor lool, di ko respecté, di ko def nam yaakaar ne noonu la ko war a defee, te bis bu set mu def lu yàqu kooram te du ko yëkk. noonu ngay koore ba màgget ba faatu, doo defal dara yàlla ci lu baax, yàlla ci yàlla musal. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na wax naan weer la woo xam ne sunu borom daa farataal ci yéen woor, day ubbi ci weer wi buntu asamaan yëpp, tëj bunti safara yëpp, daa di tënk seytaane. moo tax borom ko xam ne nit ki saa yu defee lu bon ci weeru koor bànnee xam la, waaye du seytaane, ndax seytaane moom yàlla tënk na ko ba mënatul dara. kon yàqal gi mu daan yàqal nit ki moom yàlla teggil na ko. kon nag li la dese rek
mooy sa bakkan. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam fam jeexalee xadis ba mooy man xarama xayraha faqad xurim. képp koo xam ne wormaal nga aw yiwam rek sunu boroom dana la wormaal, dana la dimbale. kon mbokk yi weer waa ngi noonu, nit ku nekk war nga ko bàyyee xel ci fexe ba màng ko ci yiw, waaye itam fexe ba lépp luñ lay tere nga jëm koo bàyyi. saa yoo xamee ne séentu weer jot na, lu ci mel ne tey jii yaakaar naa ne mooy séentu bu njëkk, nit ki warta toog di xaar ñu ne ko weer wi feeñ na, ndax séentu weer warteef la ci képp kuy jullit, mat mu kàllaf ak ñi matul mu kàllaf sax ñépp dañoo war a séentu weer. képp ku gis weer nga joxe information yu wër ne gis nga ko wax ko ña nga ko war a wax. te itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam lam waxoon ci dee leen ko wooree di ko doge, bu ko ñëpp sukkandiku woon rek yàlla mën naa dogal jullit yëpp dañuy woorandoo di koreendoo. yàlla na nu ko yàlla defal. mooy suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. comme moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis la waxoon, ni ngeen ko gis, wala ñu maanu di mbooloo gis ko, wala ku leen xam ci ragal yàlla wax na ni gis na weer wi. waaye bu dee koo xam ne kenn xamut fu mu dëkk, ñu ne diw rek gis na weer wi, loola day kenn mënu caa sukkandiku. léegoo léeg nga gis koo xam ne kuy sukkandiku ci xaddis boobu ne saa yoo xamee ne nit gis na weer wax ko, jullit yëpp dañ caa war a sukkandiku woor. déedéet di joxe ay sukkandiku ci kooku ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, arabi yu boobu nga xam ne ca kaw ga la dëkk, ne ko gis naa weer wi. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ndax gëm nga yàlla ak yonent bi? mu ne ko waaw. yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di sant ne kon bu subaa nañu woor. waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam yemul foofu, gëstu na kooka fa mu dëkk ku fa doon ak kan la, ndax ak ragal yàlla mi ngi ci moom, ndax ku ñu warmal la ci ragal yàlla. yonent bi sallallahu alayhi wasallam soog a joxe ndigal ñu woor. waaye diw ci dëkk sàngam gis na weer bi kon dañoo war a woor, déedéet faw ñu xam ko ci mbaax ak ragal yàlla ak njub, bu boobaa ñu woor. wa ilaa kon ñu déglu mbooloo moo xam ne ñu maanu lañu, ñoo xam ne ñoom ñëpp wax nañu gis nañ weer wi, ñu sukkandiku ca loola. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag nee na loolu nag bu amul, kon mottali leen fanweeri fan yi, na ngeen mottali fanweeri fan yi. xadis bii daal bu ko ñëpp sukkandiku woon, ñëpp danañ woorandoo, danañ wooreendoo. waaye nag bari nit ñoo xam ne ñàkk a woorandoo gi itam seen intérêt bopp da caa nekk. yan ca la musal diine kenn du ko dundee intérêt, du tolloog sa boroom nga koy jaamu ci intérêt. kenn ku ci nekk war nga koo bàyyi xel. saa yoo xam ne weer na nit ki war naa yéene fas yéene woor koor gépp. saa yu amee ngànt ci biir woor wi, ci biir koor gi, mu feebar wala mu tukki fi, ndax kuy tukki teggi nañ la koor bu dee diir bii tax nga bañ a koor mat na ko 70 kilomètres, donte am na ay ixtilaaf, am na ay wuute. wa ilaa bu dee jigéen la, bu gisee deret, ñii ñëpp saa yuñ daggee seen koor gi bu ñu waree kooraat dañuy beesalaat seen yéene. bokk na ci itam nit ki li mu war a bàyyi xel mooy mu xam farata ya ñaar rekk la, mooy yéene gu ma wax ak wattandiku lépp lu yàqu koor ak fu mu mën a bàyyi ko. moo xam lay yàqu koor ci sa gémmiñ lay jaar wala muy jaar ci sa bakkan, bépp buntu boo xam ne dara mën na faa jaar wala bànneex, nga wattandiku ko. bokk na ci nit ki li mu war a wattandiku mooy ki nga xam ne dafa woor di wàccu. saa yoo xamee ne la mu wàccu dafa am lu duggaat ca biir, day àggale kooram de, waaye koor googa yàqu na. bu koor gi jeexee da koy fay. waaye nag saa yu wàccoo te dara duggaatut kon bis boobu yàquwut. ki nga xam ne dafa dajale ay lor ci gémmiñam, ay tiflit, bari na lool ci koor gi nga xam ne kooroom moom a ngay tufli. jàpp nañ ne wan na sa tufli day yàq koor. fenn rek lay yàqi koor mooy nga dajale ko ba nga xam ne daanaka mat na guux, nga wan ko, kon bu boobaa sa koor day yàqu. waaye tuflit yu ndawaan yii nga xam ne noonu la yàlla bindee, boo ko wannee du yàq dara, moo gën di tufli foo tollu, ndax loolu bokkut ci set, bokkut ci silwise, yàlla da koy tere. bokk na ci nit ki saa yu kooree na xam ne gémmiñam dafa war a woor ni mu woore, nun la noppam war a koore, nun la làmmiñam war a koore ci mbooreem ay bakkaar. kon koor nekkul rek ci bàyyi lekk ak naan. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne bàyyi woo yeneen bakkaar yi, ne la wóor ne bàyyi lekk ak naan jëriñu la dara ci sa koor gi.
képp koo xam ne yàlla dafa dogal muy liggéey ci pënd lu ci mel ne muy liggéey ci fëriñ ci pour nga xam ne fëriñ ba léeg-léeg bu seet ba dee dugg ci gémmiñam loola jéggal nañ ko ki nga xam ne day soccoo socc bu wow am yuy duggaat ca biir jéggal nañ ko waaye soccu tooy dañ koy tere ci koor lu ci mel ne itam dentifrice dañ koo sib waaye bu dee daa am lu tuuti lu ca rëcc koor ga yàqu na moo tax borom ko xam ñu bari ne li gën mooy nga bañ koo def ci bëccëg gi te bàyyi ba guddi ndax dentifrice ku ne xam ne dafa am mant booba pour nga téye ko mu bañ a jàll lu jafe la te lu jàll lu mu tuuti danga koy fay yàlla na yàlla dimbale ñu fekke ko te ñu màng ko ci wiiw yaxfirullahu lana wa lakum li saa'iril muslimin شفاء جسمي وشفاء قلبي محمد صلى عليه ربي شفاء ما بي من الأخيار محمد صلى عليه القاري شفاء قلبي وقلبي منك محمد صلى عليه ذو الجلال شهيد أن الله رب الخلق